Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rek la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul ñu delloo ci histoire jàng suñu dund maam Jaaratullaahi Buso dañuy gis ne biñ ko préparé ba mu dugg ci néegu sëy nekk ñëw ci kër maam Anta Sali xam nga li mu njëkk a def mooy nangu jeune fille yi comme li nga laaj tata jeune fille yi duñu nangul seeni borom kër yi xew léegi ndax xamuñu valeur góor ni mu toll te ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa laysa zakaru kal unsaa gis nga sunu yaay maam Jaaratullaahi Buso nangu gi nangoon ni jigéen la jigéen d'abord pour ñu wan ni yow jigéen julli nga da ngay nangu sa féminité da ngay nangu ni yow jigéen nga mais bu fekkee da nga bëgg a tolloo ak góor gi nga xam ne mooy sa kilifa du dem kon première chose bii wan ni jigéen bi préparé nañ ko ci néegu sëyam mooy nangu féminité am nangu jigéeneem moom bi mu ñëwee gis nga dañuy wax ne maam Anta Sali musu koo woo mu ñëwee di ko wuyu taxaw danaan groupe sukk ci suuf jël ñaari bëtu woo ma mii dëpp ci suuf na ko sëñ bi lan nga wax kon nangu googu nga xam ne doom yi fa la ñuy baaxee ndax kenn du ko làmb daj ko ci biir néegu sëy problème la ci biir néegu sëy yi moo tax tey ñu jur ay jinne pour préparer ndaw lu jigéen ba mën a nekk dara dañuy dellu cosaan buñ ko wàccee ba Sénégal ki tax tey sax ñu gën di def émission muy suñu yaay maam Jaaratullaahi Buso ci njàngum jigéen avant muy dugg ci suñu kër maam Anta Sali fekk na mu mokkal alquran te yaayam moo ko jàngal kon li tata doon wax dafay daal di del si yaayam moo ko jàngal alquran moom mu mokkal ko avant muy dem ci kër ki nga xam ne mooy suñu maam Anta Sali Mbàkke waaw pour wax la ni kon jigéen dañu war a sonn ci moom dañ ko war a préparer xam nga soo xoolee histoire da ngay gis ne jigéenu jullit dañoo sonn ci moom ndax am lu ñu bëgg mu mel suñu yaay Mariama alayhi salaam xam nga yàlla bi mu koy takkal étiquette dafa téye boppam boobu jeune fille la jànq la ba Mariama ibnata Imraan allati ahsanat farjaha la yàlla wax baatu ihsaan maanaam yàlla daf ni dafa téye boppam fa nafaxnaa fiihi min ruuxinaa wa saddaqat bi kalimaati rabbihi wa kutubihi wa kaanat min al-qaanitiin baatu qaanitiin kese bu ñu ko doon firi day jël émission mais pour wan la ni nag gis nga tey xale bu jigéen bi jàpp ni moom daf cee toll jeune fille la moo xew lu nekk war na ko mën a def na delloo si xelam te xam ne am na ko tolloon ni moom démb lii xew fii daan fi xew tànn béer daan am ay soirée daan am baal daan am bien de nuit lépp daan na am jamono boobu ndax li amoon moom moo del si mais terewul woon mu am jigéen joo xam ne dafa yëgoon ni àdduna am na lu muy xaar ci moom gis nga ndaw lu jigéen li amagul borom kër ak am solo ci société ndax kooku moom la ñu war a préparer ndax nee naa la kooku mooy ëmb ki nga xam ne dina nekk góor yàlla dina nekk wali yi dina nekk dina bokk mina saalihiin mën na bokk sax ci xutbu zamaan yi ak ñi nga xam ni awliya la ñuy doon kon ndaw loolu dañ ko war a préparer sonn ci moom moo tax yàlla ne xale jigéen yi xool leen Mariam sama yaay nee na xoolal Mariam fawul ci yenn saa moo tax mu jur ko baax ñu naan ko Aysa fawul ci yenn saa mooy deful li xale jigéen yi jamonoom daan def rek toll ci def ko rek su ma ko rombee bàyyi ko tey xale yi loolu la ñuy wax mais daf ñu xoolal Mariam mi nga xam ne dafa téye boppam moo tax keroog ba Jibril ñëwee nekk benn jëmm war a sol ci moom ruux daf ni inni a'uuzu billahi minka in kunta taqiya ñu ne benn waay la boo xam ne dafa tuddoon noonu daan violé nit ñi am ñu ne déedéet daf ñu ko su fekkee ragal yàlla mi ci yow maa ngi muslu yàlla ko ma muccal ma ci yow kon jigéenu jullit dafay fegu li njëkk ci moom xale bu jigéen bi pour ñu préparer ko mu am nu mu mel dafay nekk koo xam dafay am iffa fegu xam boppam moo tax borom bi subhanahu wa taala jàngal ñu ci sourate Ahzab jigéen ñàkk gi mu nuroog góor surtout bu nekkee jeune fille mu jàngal ko ni muy waxee fala taxda'na bil qawli fa yatma'a allazi fi qalbihi marad waaye wa qulna qawlan ma'rufa wala yadribna bi arjulihinna li yu'lama ma yukhfina min zinatihinna xam nga yàlla loolu jigéen la ko wax pour taar yi nga am sax buggul nga koy exposer di ko wane takk sol jean jël ay fer teg ko ci kaw sol loo xam ne ku la xool gis ñu gis ni la yàlla bindee di wax di charmer di wax pour bëgg a góor ñi am attirer seen attention ci yow day bëgg xale bu jigéen bi mu fegu day bëgg mu xam boppam xam ne ci fleur de l'âge la toll ñëpp dañ koo soxla war naa xam moom mooy kan gis nga suñu maam Jaaratullaahi Buso xam nga fanweeri at ak ñett la dund mais kooku jeune la kon fanweeri at ak ñett la dund 33 ans liggéeyam bu rëy bi yëpp ci 33 ans ci 33 ans la gis nga dañuy wax ne avant muy dugg ci néegu sëy xam nga suñu yaay maam Anta Ndiaye moom moo ko joxoñ moom Anta Sali dafa gis naa xale boo xam ne ak a yaru xale boo xam ne ak a yiw xale bu jàng alquran comme yow da ngaa yore daara bu ñëwee mën na laa jàngale ci jàppale ci donga yi moo ko joxoñ dañuy wax ni gis nga ni mu nekk woon seen kër bu musaan di dox
gis mbooloom góor toog day wàññeeku bu ñëwee yaayam na ko soxna si xanaa yónni ma la mu ne ko damaa romb ay góor moo tax mënu maa jàll looloo tax ma wàññeeku te tey xoolal xale yu jigéen yi bala ñoo mën a exposé wu góor ñi toog bala ñoo mën a wan a seen bopp xale yu góor yi toog ñu mën a gën a wan ne man nii laa toll nii laa mel kon pour wan na ne bu ñu ko wàccee rek xale bu jigéen bu ñu delloo ñun am nañ ay cëslaay am nañ ay royukaay ay xudwaat mais am nañ ay nit ñoo xam ne bu ñu leen tegee suñu kanam xam nañ ni ñii ñoom la ay royukaay la ñuy macha allah kenn ci jiitu xam nga jigéenu jullit bi ñu waajal ba mu dugg ci néegu sëy kooku la ñuy xaar kooku mooy yaay ji nga xam ni day mat yaay kooku mooy jigéen bi nga xam ni góor gi day yëg ni am na soxna su mu bàyyi ci këram situation oblige tey sunu yaay maam Jaatulaahi Buso tey jii la màggalu Poroxaan xam nga préparation jigéen li tax mu am solo day dalal xelu góor ndax jigéen sukk naa la jigéen dalluwaay la suñu delloo ci histoire jàng suñu dund maam Jaatulaahi Buso dañuy gis ne biñ ko préparé ba mu dugg ci néegu sëy nekk ñëw ci kër maam Anta Sali xam nga li mu njëkk a def mooy nangu jeune fille yi comme li nga laaj tata jeune fille yi duñu nangul seeni borom kër yi xew léegi ndax xamuñu valeur góor ni mu toll te arijaalu qawwaamuuna ala nisaa laysa zakaru kal unsaa gis nga sunu yaay maam Jaatulaahi Buso nangu gi nangoon ni jigéen la jigéen d'abord pour ñu wan ni yow jigéen julli nga da ngay nangu sa féminité da ngay nangu ni yow jigéen nga mais bu fekkee da nga bëgg a tolloo ak góor gi nga xam ne mooy sa kilifa du dem kon première chose bii wan ni jigéen bi préparé nañ ko ci néegu sëyam mooy nangu féminité ne nangu jigéeneem moom bi mu ñëwee gis nga dañuy wax ne maam Anta Sali mosu koo woo mu ñëw di ko wuyu taxaw danaan groupe sukk ci suuf jël ñaari bëtu woo ma mii dëpp ko ci suuf ne ko sëñ bi lan nga wax kon nangu googu nga xam ne doom yi fa la ñuy baaxee ndax kenn du ko làmb daj ko ci biir néegu sëy problème la ci biir néegu sëy yi moo tax tey ñu jur ay jinne dañuy wax ni ci boo jàngee histoire am suñu maam Anta Sali mos na am ay gan bëgg café ku mu wax na nga ko tàngalal café nga ne ko fi mu nekk nii matt mi yëpp dafa tooy mu taw dafa tooy fan lañu jëlee lu ñu taalee bi mu ñëwee wax ko xam nga nu mu def gaal boobu dafa mel ni suñu armoire yi rek dafa woo ay ndongo la woo na leen ñëw leen xaral ma ko ñu xaral ko mu daal di dem tàngal ko café jox ko xam waxu ko ni sama gaal gi laa toj de dëgg la ba mu am ay fan ndaxte sëñ bi da ci daan teg ay téere ci kaw gaal gi mu dugg si néeg bi gis mu tegal ko téere yi feneen mu ne ko ana gaal gi mu ne ko keroog ba nga amee ay gan buggoon café laa ko xar daal ciy tàngal li nga xam ne moom mooy café mu ñaanal ko ñaan gu rëy gi mu ko ñaanal gis nga sànq wayaay wax nga ba tudd sëñ Moussa Ka gis nga sëñ Moussa Ka moom yaayam dafa ñaan lu woon maam Jaatulaahi Buso na ko ñaanal ma am ku baax dëgg la ci la ñaan ba am sëñ Moussa Ka moom nga xam ne am lu mu bindul ci ki nga xam ne mooy sunu maam ci Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul dañuy wax ni dafa jëloon ay gànjaram jox ko ne ko nag may jox soow toujours ndaxte sëñ bi def na waaw tayle ko fa ndax def ne ko man su ma sañoon laax laay ndekkee toujours laax laa bëgg di ndekkee te jamono boobu xaw naa doy waar tuuti léegi nag mu jox ko saa yu xëyee di jël soow ba benn bis mu woo ko ne ko ah tay la kii bi di jeex de mu ne ko sama yoon nekkul ci loolu jox ma soow pour ma mën a jox sama borom kër mu mën a ndékki ñu ne gis nga jour boobu sëñ bi dafa jékki-jékki rek génn te bi muy génn tàgguwu ko di dem ndax daf ni woon tey damay génn ci kër gi ndax ma dem dafa am lu ma war a jàng ci ay jukki ci alquran mu topp ay tànkam di ko topp ba gis ko bi mu demee ba jox ko soow mi bi mu ko naanee ba mu ndékkee ba pare daf ni ko dootoo jur doom joo xam ne dina buun xam nga luy buun ci olof mooy koo xam ni dina xiif li nga xam ne mooy ndawal ndax teraanga bi nga xam ne daf ko koo defal léegi nag keroog bi mu ñëwee nag ci moom ki nga xam ne moom mooy yaayu sëñ Moussa Ka yaayu sëñ Moussa Ka ne ko sa gànjar gi dée ngi nii waxtu wi jeex na mu ne ko awma ci benn problème na sama borom kër kontaan rek daf ko koo delloo moom tam ne ko ñaanal ma am ku baax mu ñaanal ko ci la amee sëñ Moussa Ka moom nga xam ne tey gis nga dina daf koy bind waaw për bu dégg wolof mais boo dellu see ci gis nga jigéen ci néegu sëyam buñ ko préparé nee naa dafay dalal xelu góor tey Luqmaan xam nga dafa yeddoon doom ja ne ko sama doom bul takk soxna soo xam ne daf lay màggetloo bala ngaa màgget mooy soxna soo xam ne day bëri ay jàmbat soxna soo xam ne dina bëri jàmbat xam nga borom kër bi ne woon na soxnaam wala tuksiri shakwa fa tazhabu bil quwa way baaka xal bii ndax wal qulubu tuqallib dëgg la bul bëri ay jàmbat soo bëri ay jàmbat sama doole dafay jeex te bu yàggee sama xol dafay ëlbatiku te tey xoolal xale bu jigéen bi nga xam ni dañ ko préparé wul yaruñu ko bu duggee ci néegu sëy la muy njëkk def mooy concurrent ay wujub peccal goom ak ay njëkkeem goro yi mu fekk ci kër ga kii am na lii man aw ma ko jàmbat gu dul jeex man naana rek waaw am naana man naana xam nga waa ji waxoon na bul takk juróom benn jigéen am naana xabdaaka man naana caddaaka yooyu ci la bokk pour wax la rek ni jigéen dañ koy préparé ndax sëy nag néeg bu ndaw boobu
fa la ñuy nee naa la fa la ñuy defaree góor yàlla yi lal bu ndaw boobu fa la ñuy formé fa la ñuy sose ñooñ nga xam ne buñ génnee buñ nee dama ni ñëpp bàyyi leen xel jigéen ci xam boppam nag te ñu préparé ko rek moom moo mën a toog façon toogin boobu mais li am solo rek mooy jigéen bi pour nga xam ne jigéenu jullit la mooy day rafetal sëyam day xam kan mooy borom këram la ndaw sa la ka daloon xam nga Faatimatu bintul Xattaab dafa nekkoon bàjjen ci doomu ci ki nga xam ne mooy sunu yaay Fatimatu Zahra Fatima dafa jotee ak Aliyin ñëw ci yonent bi di ko tiislu yonent bi ku mënoon jàngale la sallallahu alayhi wa sallam mu yebal ko ne ko demal kër Fatima sa benn bàjjen bi mu demee fekk muy togg rek di yàq di togg rek di yàq pare sangu solu mu gis ci wetam ay yar mu teg mu ne ko waa bàjjen man yàgg naa fi dama la soxla woon waa togg gi nag mu ne ko damaa nekk ku naqari deret loo togg mun a bëgguma saa yu ma xëyee damay togg fukki plat ak ñaar bu ñëwee tànn bi mu bëgg lekk mu ne ko waaj bi nag mu ne ko xaw ma fan la may soxlaa mun na ñëw rek nga def maa soxla te bëgguma muy xeeñ ci man xet goo xam ne neexul mu ne ko yari nag mu ne ko daa gaaw a dóore ma koy tegal ay yar bu ñëwee tànn bu ko neex mu dóore ma ci bu dee bëgg na maa dóor est-ce que ñun loolu dinañ ko def préparation yi ngeen préparé woon moom moo tax jigéen dañ koy préparé pour mu mën a xam nan lay nekkee ci néegu sëyam xam kan mooy borom këram xam gëddaam xam ni sëy bi ibaada la surtout loolu xam ne sëy bi jaamu yàlla la sëy bi daf ci amee yàlla am ci àjjana yi biti mooy am ay doom yu baax maam jaatulaahi bi sa doom yi mu am ku ne bëgg na leen a jur ku ne bëgg ngaa am ku mel ni maam Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul mais jigéen moo ko jur te jigéen ju xas waat xam nga ñoom dañ daan waat dañ daan waat xam nga dafa bokk ci qualité jigéenu jullit yonent bi nee na bu la sa jigéenu jullit bu ko borom këram waatalee daf koy gëm ñoom itam dañoo jëloon waat boobu la ñoom dañuy waat xas ne man lii dinaa ko am daf ni woon day am ku mel ni yonent ubbi gis maakaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaataman nabiyyi mun a yonent jeex na mootumaa jur yonent mais dinaa fi jur lu mel ni jant lu mel ni jant waajal gaa tax ak xam boppam ci biir néegu sëy dara du moom xam ki nga àndal dara du moom ndax góor dañ koy tatagal dañ koy tarbiya mais tey bu fekkee da ngaa wékk sa jiin sa soxna wékk jiinam ngeen xëy jaawloo ay jiin nga xëy dem bu xëy dem bu ngeen wàccandoo may ma ndox mu ne la demal frigo baa nga ne waaw li nga daj laa daj est-ce que boobu jigéen la ñuy xaar est-ce que boobu jigéen la ñu soxla est-ce que boobu jigéen dina doxal société te nag est-ce que xam nga tanmiya suqali bi njëkk bi nga xam ne tey dañ ko soxla ci kër lay commencé ci ki nga xam ne moom mooy soxna suqali sa borom kër ci dalal xelam ba bu liggéeyee am xel mu dal nga xam ne du am problème ndax tey bëri na góor ñoo xam ne ñi ngi dox di waxtu ñii bu ñu liggéeyee dañuy nerveux ndax lan ña nga bàyyi ci kër gi jigéen ju mel ni acide jigéen joo xam ne boo ñëwee xool ko rek wuteeg nañu yonent bi jàngal woon muy xayru nisaa xam nga jigéenu jullit bi ñu préparé oustaz tata wallahi góor bu liggéeyee ba sonn bu duggee si biir këram bu jàkkaarloog soxnaam rek coonaam war naa jeex yonent bi moo ñu ko jàngal xayru nisaa allati iza nazarta ilayha sarrat boo ko xoolee kontaan ndax daf laa waajal balaa sañsa di dem xew déedéet day sañsa ci biir kër gi balaa laal parfum bi gën a neex di génn déedéet daf la koy laalal ndaxte yow yaay asal bayteem yow yaa ki koy dugal àjjana moom moo tax kon jigéenu jullit kon loolu lu am solo la wax dëgg yàlla. Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rekk la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul wa bi khati yusi